dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm seen YouTube tas info seen bi leen indi lépp loo xam te ne jëm na ci ay information ci réew mi ak bitim réew à temps réel ki nga xam te ne moo di kii di Mame Birame Wathie daal dinay àddu ci lu jëm ci kii di le président Ousmane Sonko. lam ci xamle moo di ni moom daal lam gëm te yaakaar ko moo di ni li nga xam ne moo di 2024 gi ñu jëm ki nga xamante ne moo nar a nekk sunu njiitu réew muy yees moo nar a nekk kii di le président Ousmane Sonko te moom moomu loolu la gëm di kàddu gi nga xamante ne moo di kii di Mame Birame Wathie nekk chroniqueur te fële ca télévision ak rajo bu Walfadjri loolee la ca xamle ci ay analyses yi nga xamante ne nag yum teg ci ay études am moom nekk na kuy yàgg ci lu jëm ci wàllum analyse ci wàllum information ak it chronique ak ya ca aju ca télévision bi nga xamante ne moo di Walfadjri moom moo xamle lu mel noonu ci ni kat moom am na yaakaar bu baax a baax ci ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko ngir mu mën a gagné li nga xamante ne moo di élection yoo xamante ne ci la ñu jëm moo taxit ñu bëree bëri ña nga cay wéy di àddu waaye daal buñ sukkandikoo ci yeneen ci ay information ñi nga xam te ñoo di ñooñ Pastef moom waxuñ ci loolu lépp waaye ña nga wéyale li nga xam te moo di jaayum carte bracelet ak it carte d'adhésion yi ci parti bi nga xam te moo di ci Pastef ndaxte gisee na fële ca Ziguinchor ñu jaay fa ay lim yu takko yu jëm ci ay bracelet yu nga xam te ne ñu ngi koy wéyale ngir mën a del di xam li nga xam te moo di siir lim ngir ni bëgg nañ ñoom lii fekk élection yi ñëw wala lii fekk weer rek ñu mën a am lu toll ci ay millions yoo xam te ne dinañ ko jaay ci ay bracelet ngir mu mën a wane waat doole ki nga xam te ne moo di kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko mi nga xam te ne jamono ji ma nga ñu barricade waaye terewul ñii di waa Pastef nee na ñoom mooy seen candidat ban jàngat ngeen am ci mbir moomu digle ci biir commentaire yi jaa ngeen jëf.